xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 di la wax ne itam nga daal di abonné waaye itam activer cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugg rek ngeen mën ca jot. xibaar yi la ca gën a fës ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay dakkal assemblée bi moom Aminata Touré daal dinay fësal ci page Facebook am di wax ne loolee nga xam ne nag njiitu réew mi def na ko ab xeex général la woon waaye itam dinañu taxaw ngir sàkku ci sunuy moroomi réew ñu matal ndam li ci 24 mars bi nga xam ne nag joxe nan lu bari ngir Sénégal moomaat boppam kon nag moom Aminata Touré daal dinay rafetlu loolee nga xam ne njiitu réew mi daal dina koy def mu di dakkal assemblée nationale bi niki démb nag la ko daal di def waaye itam ne dañu fas yéene mottali yéene ji ci le 17 novembre bi nga xam ne moom njiitu réew mi jàppan na ko élection législative yi ñu dëtmal